asalaamaaleykum donc suñu mbokku téléspectateurs ñu seetaan suñu chaîne Sunu Label TV ci xolu Sénégal ci xolu sénégalais yi ñu leen di jaajëfal bu baax nag di leen di masawu aussi par rapport à démb je pense que DJ Lou demoon nga voté ji wala. wala ci ñi toog seen kër yi nga bokk. ñi toj. ñi toog seen kër yi. non bokkuma ci ndax bëri nañ. de bokkuma ci yooyu. bokkoo si moi j'ai passé la journée sur le terrain. sur le terrain ah oui. oui waaw loolu moom feeñ information en temps réel. clair et net information en temps réel. clair et net waaw. waaw gars yi moom jot naa ay message yu bëri gars yi di naan image yi rafet na image yi net na. li ñuy wax aussi am na solo li ñuy wane am na solo mais sunu label la sunu label la non du ñu moroomu gars yi nag avec peu de moyens il faut le dire avec peu de moyens on a su faire de grandes choses ñu ci en tout cas félicité bu baax démb équipe terrain bi nga xamante ne ñoom ñoo wàccoon ci bureau de vote yi pour di jox askan bi li nga xamante ne en temps réel loolu moo fa am ñu leen di félicité bu baax a baax di leen di encourager aussi di félicité toute la population sénégalaise bi nga xam ne dem nañ voté wu surtout nag mag ñi oui mag ñi oui surtout mag ñi mag yi moom. mais lan moo waral voté bii ren mag yi jóg en masse dem voté wi alors que les jeunes sont restés chez eux. ñoom ñoo c'est-à-dire mag yi ñoo sentir la souffrance en fait. ah xale yi sottiruñ. waaw xale yi xam nga am na ku ma interviewé dem ba. ma ne ko mais j'ai fait ce constat là mag yi rek ñoo génne xale génne mu ne ma xam nga la ma toon ñuñ législatif yi jaaxaluñu. ñii du combat pour ñuñ. ñuñ grand combat la ñuy xaar. 2024 lii waaw ñii maire yi suñu yaay yi suñu maam yi la ñu bàyyi ñu dem voté ji parce que ñi xam nañu ñoom dañuy xam dañu leen daanal mais grande mobilisation la ñuy xaar. ñoom 2024 loolu la ñuy xaar parce que ñii nee na ñii du combat pour ñoom. voilà j'espère que tamit 2024 dinañ génn voté. parce que taux d'abstention bi quand même remarqué nañ ne que dafa bëri mais DJ Lou ñu fàttali rek ne tey moom dañoo toog ci plateau bi. dañuy wax cas yi nga xamante ne ñoo jot a am démb ci élection yi ndax cas yi moom bëri na. façon cas bu ne am na mais Fatou balaa ñuy dugg si. dafa am li ma war a leeral. démb sama collègue yi presse. dañ ma yónni ne ma. comme que tu es sur le terrain en même temps tu es sur le plateau aussi. ñun jotuñu toog si plateau mais sur le terrain la ñu mën a am. léegi yow en tant que yow. tu es sur le plateau tu es sur le terrain wax ñu lii. c'est-à-dire force de l'ordre sénégalais. force de l'ordre. nañu respecter presse yi. d'accord. nañu respecté il y a eu des incidents ci côté. oui presse yi respecté wuñu presse yi. man ak sama caméraman yi démb. ak sama journaliste keneen journaliste bi Fatou Sidibé. fale Yoff. école élémentaire je sais pas. mais les forces de l'ordre dañoo dàq ay journalistes yi mel ni ay moins que rien quoi yu ñuy dàq. non mais waaw ñu jarul dara. ils n'ont pas respecté la presse sénégalaise c'est ça le problème force de l'ordre parce que ñoom ñu ngi ci seen tenue. donc am nañu pouvoir am nañu voix d'accord. ñun ngeen di def seen liggéey. waaw ñun on fait que nos boulots nos devoirs. ñun dañoo wàcc sur le terrain pour jël ay informations yu leer nañ. depuis suba si. ba ngoon ñu ngi sur le terrain donc imaginez la presse qui était sur le terrain depuis suba si ba ngoon est-ce que kooku sañ na joxe information fausse information yoo xamante du la c'est pas normal mais ils n'ont qu'à respecter la presse ñoom bien vrai que ay forces de l'ordre ils ont dans leur tenue voilà am nañu baat mais ku ci nekk sax yaa ngi sa liggéey rek voilà ku nekk jaar lu gën a dee mu ne ma c'est quoi la presse qu'est-ce qu'est la presse de quoi la presse non mais loolu rëy na c'était devant mon caméraman mbaa du mooy bi nga bëggee daanu gars yi nee nañ ma laaj la sa daanu bi naka la fa demee parce que loolu tamit kaa la te instant yi dañoo nekk di wax kaa yi jot a xew ci vote yi xam nga lan laay ragal damay bañ gars yi fuité parce que c'était il avait pas mal de caméraman devant moi ñiy filmer en direct et c'était en direct non action boobu man damay bañ man depuis démb bu ma ñëwee maa ngi ci Facebook di xool rek est-ce que fuité wuñu sama action boobu TikTok ma Instagram non dafa mel ni seen naa la ci TikTok bi nag non mais c'était extraordinaire non mais si liggéey bi la bokk daal bi la bokk waaw loolu moom dëgg la oui c'était accueilli du maire de Yoff Seydina Issa Laye Samb waaw bu mu dugg see ñëw voté ji donc j'étais en direct suñu label TV information yi donc voilà comme xam nga rek suñu label moom
ñoo ngi fépp. ñu ngi fépp donc les téléspectateurs étaient en direct aussi xool ci actualité yi et cetera donc action boobu moom. action boobu moom gars yi gis nañu mais jotee ma daanu nag de. jotee ma daanu garde kooram daf ma këf. dama ko xool ma ne ko saa yow doo nit non. sinon kon lambay day ñaaw donc ñu sama caméraman moo la sauvé. non daanu bu njëkk bi. daanu la woon bu njëkk bi moom sama caméraman moo ma sauvé. kon yow ci cas yi nga bokk parce que sama caméraman moo ma sauvé. et voilà et maa ngi ko remercier bu baax mi sax Moussa. d'accord donc ñu fàttali leen yéen a ngi seen émission sunu kaay yi comme niñ koy defee lundi ba vendredi 10h ba 11h ngeen tàmm di ma ne ñun dañ leen di xaar ci télé bi dañ leen di xaar ci réseaux sociaux yi surtout ci ñi nga xamante ne seen bureau yi la ñuy nekk dañ koy jàpp en direct seen smartphone ñu leen di jaajëfal bu baax ci ànd bi ngeen ànd ak ñun dinañ aussi remercier courage bi ngeen ñuy encouragement yi ñuy def envers toute l'équipe surtout de Sunu Label TV parce que naw nañu image yi naw nañu aussi li ñuy wax ci suñu émission yi ñu ngi ñuy ñaanal ñu ngi leen di wax aussi amin du dëgg léegi nag balaa ñuy gën a xuus ci li nga xamante ne mooy kaay yi jot a xew ci bureau de vote yi ci maanaam bésu vote bi parce que kaay yi bëri nañu réew mi jëm kanam na mag ñi muñal la xale yi respecté mag yi loolu la je pense que lu am importance la donte ne nag nam nañ Fallou Dieng ndax gëj nañ ko gis quand même ci scène musicale bi ñu bàyyi suñu invité bi Cheikh Kaya di animateur je pense que j'ai bien prononcé c'est Kaya Cheikh Aya voilà Cheikh Aya ñu bàyyi la nga nuyoo yaa ngi sa émission sunu kaay mais yow sa jëm bopp kaa nga waaw ndax heure ba ma la convoqué ñëwoo ko da nga tardé est-ce que du woon embouteillage ba xamante ban embouteillage doo teel a yëg jóg non teel naa jóg fu ma dëkk sori foo dëkk antu nangal ma non Caaka Ndiaye moom ma jaaxal moo tax di nga yàgg si tardé nuyoo salaamaaleykum képp nga xam ne yaa ngi safoo Yegle TV di nuyu sama gars yi mu fekk waa ji borom ñaari daanu yi maa ngi koy nuyu bu baax moom yàgg naa ko suivre quoi parce que mag moom ay ami lañu Facebook mais xam naa moom xamu si dara quoi kon de yow kaa nga ndax kii ku koy suivre rek kaa la donc je me suis pas trompé ba ma la ne yow sa jëmu bopp kaa nga di nuyu aussi képp nga xam ne yaa ngi safoo émission bi di kaay yi xam émission bi daanaka dëkk bi temps moom ñoom ñëpp moom la ñuy seetaan yow téye bës bi waaye loolu mooy wax ji naan macha allah nag waaye bokk nga si léegi voilà jërëjëf Cheikh Aya comme ni mu wax donc tey ñu bokk plateau sunu kaay nu nar a waxtaanee kaay yi nga xamante ne ñoo jot a am ci bésu vote bi bu di jéelu étudié nañ ko mooy ñaari daanoom yi raté yi sauvé par Néné Sow daanu léegi Cheikh déjà balaa ñuy xuus man bëggoon naa nga wax ma est-ce que déjà population bi xam nañ enjeu wu vote député yi lu tax jeunes yi génnuñu dem di jéelu nee na gars yi nee nañ ko bés bu mag bi la ñuy xaar mooy 2024 mais bii tamit dafa important est-ce que gars yi xam nañ loolu. bon en fait am na ñu ko xam. am na ñu ko xamul. waaw xam nga mais man pour man lu ma gis que ni gis naa jeunes yu bari yoo xam ne génn nañu. man côté man fi ma voté. fi nga voté waaw gis naa ban côté nga voté man maa ngi voté côté centenaire bi quoi. centenaire bi d'accord mais Maris laa dëkk mais centenaire laa dëkkoon mais fa laay voté. mais li ma gis ci jeunes yi am na jeunes yu génn mais am na ñoo xam ne aussi am ñoo xam ne seen problème mooy seen carnet si dañ leen ba depuis bi ñu defal leen si kii du voté ba léegi. kii du voté. ñoom sawatuñu dem inscrire. d'accord ba démb rek am naa ci benn cas bu nekk ku nekk Italie di ma woo. di ma signalé loolu ma ne ko mais benn yoon bu élection yi jeexee élection présidentielle yi ñoo ñëw léegi yow da ngay dem nga inscrire au moins boobu dañ changé sa carte dafa la que ni di nga voté. di nga voté waaw et je sais que am na ñu bëri aussi ñu ma jot a waxal ne nañ jotuñu seen carte d'identité. ñii des fois dañ leen di bindal lieu de vote bi parce que on a eu des cas comme ça ma jotee dem ci bureau de vote yi nekk au niveau de Dalifort am ñoo xam te ne seen carte dina am numéro bureau bi nga war a voté mais dem boo demee foofu dañ la naan voilà nekkul si liste yi dañ la naan demal ci représentant Sénat bi toog fee mu wax la fan ngay voté loolu tamit xam nga c'est un peu décourageant nga ran ba yegg si ñu la doo voté fii. waaw loolu xam nga tey am na jeunes yoo xam ne boo leen ko defoon nag dañuy découragé. léegi nag comme que demee nii man dama voté sama yoon new damay dem sama kër toog. ku gagné mooy loolu quoi ñoom loolu la ñuy wax quoi. est-ce que tamit du député yi ñoo xaw a ñàkk loo solo léegi. mbirum député. ba tax gars yi sawaruñu daal dañ naan gis nga loolu bu ko benn jeune wax parce que gis nga tey assemblée dafa war a changer. jeunes dana woon génn massivement ñëpp génn voté parce que assemblée tey dafa war a changer. xam nga ku su ma taxawee tey ne man député borom ñaari daal nuyu laa xam nga
su ma taxee ne borom ñaari daanu yi lu mu wax rek laay voté lu mu waxul du ma ko voté. xam nga que yow aussi yow lu la neex nga def man genre boobu du avancé quoi. waaw du avancé loolu dëgg la loolu ensemble foog mu am pëccëxoo ñëpp toll. xam nga ku nekk loi bu ñuy jël pour voter ñëpp ànd ci. ñu ànd ci c'est vrai loolu tamit dëgg la ak des fois aussi yëpp di bañ a dem dans le sens. du gouvernement dem benn sens rek am tuuti xëccoo quoi c'est-à-dire balance lay doon quoi. waaw balance lay doon cohabitation boobu dañ ko soxla ci biir assemblée pour affaire yi mën a. xam nga assemblée du am cohabitation. du am hébergement lay am. hébergement yii ay xam ne hébergement lay am du doon cohabitation tey bu dee léegi nag toujours ci li nga xamante ne moo jot a xew ci vote bésu vote bi dañuy dem d'abord seeti suñu Mame Wade bi nga xam ne nag quand même gars yi population sénégalaise ak en tout cas jox nañ ko cërëm. accueillir nañ ko comme un ancien président. et on sent que des na ci xolu sénégalais yi ba léegi. ñu dem seeti ko moom ba mu demee vote ji. toujours bleu lay sol moom il ne déroge jamais à la règle. moom bleu moo ko saf ci xol. bleu ko saf ci xolam. te xam nga dafa am benn affaire boo xam ne daf ma kii ci góor gi. góor gi il a 96 ans la am man bu ma màggetee bëgg naa màggetee ni moom de 96 ans la am. gis nga te bu ñu fàttali ne moom dafa bokk ci génération des verts. donc seen âge donc duñ ko xam. am na ñu naan ëppale na 100 ans. non ëppale na parce que dama dégg mu naan ba sëñ Touba di kii mi ngi woon ci ginnaaw fas bi di daw. xam nga loolu 1927 la. te 1927 même góor gi ñaata at la amoon. xam nga loolu aussi dafa jar a sóoraal. mais dafa def benn geste bu noble démb. geste bi ma def mooy que ni ba mu voté ba pare ba dugg ci otom ba dem këram. dafa delluwaat si dafa dellu si waat. taxaw ne journaliste yi yëpp ñu bëgg a photo ñëpp taxaw photo jël leen ay pause mu soog a dem. waaw xam nga tey moom nag dafa mës a may cër quand même la presse. waaw et je pense que jox cër moom. voilà je pense que tey bu ñu amee benn quand même autonomie di wax di constater c'est ci moom la commencé aussi vraiment bu ñu demee aussi ba à un certain moment élection kan mënu ko woon njuuj njaaj ci moom la commencé aussi il faut le dire quand même il est vraiment démocrate. et man question bi may posé mooy aussi parce que dañoo remarqué ne deuxième âge troisième âge bi ñu ci bëri dañoo génn dem voter est-ce que du Mame Wade moo leen motiver. bon ñu si bëri aussi boo xoolee aussi moom moo leen motiver parce que Wade. moom tamit kaa la ñëpp non Wade. Mame Wade kaa la moo kaa si àdduna bi. moom rek moom mën nga toog chaque jour nga wax ci moom benn cas. benn cas loolu moom leer na mais dafa mel ni moom mooy source de motivation wu quand même deuxième ak troisième âge bi. bon en fait boo xoolee tey Sénégal fii maître Abdoulaye Wade. paa yeeg maire yi ñëpp ko bëgg. ba ci jeunes yi. waaw jeunes yi aussi. c'est-à-dire moom rek mooy président bi nga xam ne bu jógee par exemple bitim réew di ñëw fii. gars yi dañ koy teeru mën nañ dawee aéroport mën nañ dawee jas ba fii di ko teeru. di ko teeru loolu gis nañ ko. Abdou Diouf mosu ko am. Abdou Diouf bu ñëw est-ce que dañ koy def dañ koy teeru. dañ ko teeru day ñëw bu ñëw sax kenn du ko yëg. waaw loolu laa bëgg a doon moom est-ce que buy ñëw sax dañ koy yëg. waaw bu ñëw kenn du ko yëg. donc mu ngi noonu daal. en tout cas ñu ngi koy ñaanal mu gën a gudd fan parce que gars yi bëgg nañ ko donte ne gudd na fan ba léegi man comme li may wax rek ma màggetee comme moom laa bëgg a màggetee xam naa tamit di jëlu yow moom boo bàyyee daanu yi moom di nga màggetee comme moom mais boo continuer di daawut moom doo màggetee comme moom léegi nag ñu gis ci cas yu aussi ne y en a qui ont mis des statuts comme quoi que dafa am ay xale yoo xam ne dañ leen voteloo teg ay image am ñoo xamante ne dañoo bind ne que am na bus boo xamante ne da doon dem au niveau de Joal donc opposition bi arrêté leen tout ça la nekk ay cas ci biir vote yi est-ce que loolu tamit di jëlu opposition maanaam dafa am benn bus boo xamante ne dañ ci dugaloon ay nit pour yóbbu leen Joal pour ñu dem voter ji opposition yi bon les Yewwi Askan bi comme ni ñu koy wax arrêté bus bi ne leen bus bi du jàll yooyu yëpp ci cas yi la démb am ñuy wone ne que am na ay xale yoo xamante ne dañuy dem di leen di voter loo.
xam nga élection bu jotee. li ngay wax ni genre yi nii du mën a ñàkk. du mën a ñàkk war na mën a ñàkk di jëlu. du mën a ñàkk parce que voilà am na ñuy contre am na ñuy pour. donc il y aura toujours les tendances. am na ñoo xamante ne dañu fexe. bu lu war a empêcher voté yi. dañ koy def soit ay xale la ñu gis. jox leen carte dem leen di voté ji et cetera wala en tout cas genre yi demee genre yi boobu chaque année la presque. chaque année la Sénégal fii. après ay yeneen information la ñuy dégg yoo xamante ne jaarul yoon loolu. lépp ci cas yi la léegi dañuy dem seeti suñu deuxième élément bi après dellu si ci plateau bi pour commenter ko parce que lépp ci cas yi la. Les gens ne sont pas sortis ba ay ci quartier bi je pense bu ñu dee dañuy calculer tuuti pourcentage votants yi ay 30 et quelques % lay doon même pas 35%. di jëm. waaw comme li gisoo lu mu mel nii. gars yi génnewuñu en masse parfois ñun dañuy egg bureau de vote. laaj président kii bi. coordinateur bi waaw laajte ko. ndax nit yi génn nañ en masse pour ñëw voté ji. ne ma nit yi génnuñu mais fii ba 18h. peut-être fii ba 18h nañu am nombre de votes yoo xamante dañu koy soxla. mais même ba 18h boobu noonu parce que ñu ci bëri boo leen laajee loolu lañ wax. parce que xëy na fii ba 18h dinañ am parce que nit yi dañuy nelaw mais gis nañ ne ba 18h quand même. il y avait pas parce que souvent ñun fu ñu jëm reportage filmé ci ay 3e âge rek la ñuy gis. waaw ay 2e âge 3e âge. 3e âge man maire yi nag ak paa yi ñu téye leen ñu ñëw di voté. yooyu ñu am seen cancer dañu am seen di dox ndànk ñëw pour voter. voilà mais nga gis ñi am seen liir. seen doom liir ñëw voté ji. pour juste accomplir leur devoir de citoyen. d'accord est-ce que tu as accompli ton devoir. nuroo ko de yow accomplir nga. non man. kon baax na yow bokkoo comme di jéelu voilà donc ñu remarqué ne rek comme on l'a dit tout à l'heure jeunes yu bëri génnuñu 2e âge 3e âge ñoo génn raison yu bëri nañ nag comme ni ko di jéelu waxee ñi ne dañuy xaar donc élection yi am ñu ne ñu ci bëri damay nelaw non man damay voté man. mais nag moo ngi nii. du émail. non mais foofu xam nga foofu. tey da ngay xool am na yenn quartier yoo xam ne jeunes yëpp génn nañ. te boo xoolee tey Médina tey jeunes yëpp pare nag génn parce que dañu bëggoon boo xam ne parce que Sénégalais parfois bëgguñu ku transhumé. comme ça boo xoolee tey ki fa nekk maire tey xam nga tey dafa dem au parti au pouvoir moom dafa foogoon ni tey day gañ foofu Médina daf koy gañe. parce que benn instant sax man demoon naa di xool yi stade Iba Mar gisee ñu def benn groupe bu bëri di ànd moom mu toog ci nekk ci kanam gars yi di ko yu naan Bamba xam nga mais moom après moom dafa am surprise ba mu déggee résultat yi man parce que dama doon dem ci bureau de vote di xool mais mooy gars yi ba ñu commencé xool seen résultat yi booy dañu commencé woon di rocceeku nànk-nànk di dem par benn juste aussi il faut ñu xam ne que ci bureau de vote yi en dehors de président beeg assesseur beeg secrétaire beeg représentant Sénat bi parti yi dañuy am seen ay sièges ñoo xamante ne nag dañoo vitul ci biir bureau de vote yi parce que ce sont les consignes qu'ils ont reçues et que dañ leen di wax nañ génnee PV yi PV yi mooy fi ñuy marqué Benno Bokk Yaakaar temps Yewwi Askan temps te boobu yéen ñëppay toog ñu def décompte bi ñëpp d'accord ne di jéelu lii la am ñëpp d'accord ne Aya lii la am est-ce que tu comprends ñëpp d'accord ne Moussa lii la am ngeen signé président yi signé ñu joxal leen tampon yooyu nga dem jox sa parti yow sa PV donc je pense que démb en tout cas balaa minuit ba Mimi di jël parole minuit et quelque di jël parole les tendances noonu tamit kaala parce que 18h ba ay minuit la tendance était favorable du côté de l'opposition ñu jékki-jékki au-delà de minuit ñu renverser la tendance. Il ne faut pas compter ça il ne faut pas calculer non mais attends ce qui est dans le règlement mooy que ni média boo dem wala ci bureau de vote boo dem dañu naan 18h le résultat dañuy jël 18h. waaw dañuy tëj buntu bi commencé compter ñun dañuy egg fale Yoff ils ont fermé la porte après ñu toog di leen xaar résultat yi. donc di nga xam ni au plus tard 18h bu ñu tëjee au plus tard 19h waaw maximum résultat dañu génn. mais alors et ça a été passé comme ça. alors
Mimi Touré mu warul toog ba ay 0 heure de cela. et quelque ba pare mu soog a génne ay résultats yi pour le résultat yi fu mu jógee. nee nañ mais ça veut dire kon cela veut dire ñoom maanaam boolewuñu en tout cas. non non ça veut dire que xëy na dafa am ay bureau de vote yoo xamante non xam nga problème bi la ñoom li ñuy def nii. tey opposition moo ko waroon def. sérieux. xam nga nit doo toog ba résultat yi commencé génn yow nga génn ay chaque fois ñoom dañoo am habitude boobu minuit la ñuy chaque fois à minuit te loolu opposition moo ko moom. parti au pouvoir moomu ko. xam nga. et quand il faut ñoom nag résultat yi ñu génne xaw ma nag fa lañ ko jëlee mais ñoom seen résultat bopp la. seen résultat bopp la te xam nga nag ñoom waaw parce que Barthélémy tontu na ko du ma jaar ci li mu ko wax quand même est-ce que tu comprends du ma jaar ci li ko Barthélémy wax mais xamal na ko ne li ngay wax. dëgg du dëgg. li ngay wax tegoo ko fenn. est-ce que tu comprends parce que moom déjà le Sénégal compte 46 départements moom bu dee ñoom nee nañ gagné nañu 30 et quelques départements ça veut dire que ñoom ñoo am majorité au niveau de l'Assemblée. te je pense que ñoom ñëpp li war a nekk seen mbébét que ce soit l'opposition que ce soit le parti au pouvoir mooy jàmm ji nga xamante ne voté nañ ko ñu continuer donc ku ñàkk nga fair play c'est ça la lañ laaj de fair play et en plus aussi département yëpp dañoo am benn kaddu maanaam que ni 18 heures les bureaux seront fermés ñu compter ji 19 heures au plus tard les résultats vont dire mais alors c'est léegi lu tax Mimi toog ba ay 0 heure gënaa yeneen résultats fu mu jógee et plus jëne ay résultats fu mu jógee xam nga du moom moo ko fi njëkk a def moom ki nekkoon premier ministre def na ko ki nekkoon xaw ma nu tur bi la turam laay fàtte ñëwoon na temps élection présidentielle dafa ne carrément que ni 4 personnes nooy dem élection ñun suñu résultat dina de 58% te ni mu waxee noonu la amee donc c'est-à-dire gis nga parti au pouvoir ñoom dañuy def lu leen neex c'est-à-dire nag bu leen dëkk bi seetaanee ban def lu leen neex xam nga tey man su ma toogee jeunes yi toog naan dëkk bi dafa métti te élection ñëw te dëkk bi fu mu méttee sanction man parfois man da nga may jaaxal daa doy na waar c'est une question tamit parce que daan nañ gis seen caravane yi jeunes yi ñoo leen doon topp jeunes yooyu fu ñu aw ñoom tamit bàyyi leen ñoom dafa mel ni jeunes yi tamit li leen neex mooy manifestation am ngeen dem yàq ñëw après voilà mooy loolu tamit war nañ di ko éviter n'est-ce pas mais c'est-à-dire assemblée il ne veut pas dire que opposition moo fay am baat non mënul nekk parti au pouvoir ñoom ñoo moom assemblée ñoo continuer mais le problème est que assemblée parti au pouvoir ak opposition nañu manko rek ci biir parce que ci biir assemblée liggéey pour le peuple parce que Sénégal lañu fi nekkal ils sont là pour le Sénégal pour le peuple donc nañu manko rek dem assemblée liggéey rek moo leen tax a jóg dañu leen mission bi liggéey la nañu manko doon benn rek liggéey après jëm Sénégal jëm kanam kese léegi dañuy dem xool benn voilà benn vidéo quand même ñu dem xool suñu 3e élément bi dellu si waat si plateau bi si élément Macky bi gars yi seen statut yi daal. yëf yi soratul de man de xam naa ne bu ma watee Fatick damay dellu ni ma ko daan defee at bu ne tëdd nelaw sieste ba 19h doo ko taal rajo bi ak télé bi commencé dégg bàcc yi. commencé déglu. donc moom indi na tëgg bi fañ ta wàccaca mais est-ce que wàccaca xam nga sénégalais moom nee na 18 heures day toog di déglu bàcc yi xam nga sénégalais mooy loolu quoi bi ki am élection 2012 ñu ko indiwaat def ko vaar bi xam nga tey bi li mu génnee lii nii xam nga lii tey kii na ko mais am na beneen vidéo boo xam ni bu bees la moom dañ ko jël mu ne li naan Macky na dama dem loolu passé na loolu xam nga nee na loolu wees na loolu lu yàgg la mais loolu ba léegi yaay loolu ci moom la yàgg mais ba léegi yàggul mi ngi fi ba léegi na dama dem bi ba léegi mi ngi fi léegi nag moom loolu la waxoon ci élection yi ñu indiwaatal ko c'est en tout cas pour woon que ne loolu moo nekk ci xolam ba léegi mais après dañuy dellu aussi xoolaat beneen vidéo boo xam te ne tamit Macky la ñu xool gars yi parce que ay cas lañ nag ñoom dañ ci profité rek di ko statut ak di ko vaar ak di ko TikTok mani mi ngi ñaaw de ñaaw na ba noppi te day gën a ñaaw demal safa moos de safa moose safa moos de léegi
lii c'était pour la diaspora non démb da ngay seetaan statut yi di seetaan TikTok da ngay réew sa jëm bopp. non démb kay démb kenn waru woon am stress normalement parce que les Sénégalais ñoom ils sont quand même vraiment inspirés nañ quoi ci kii bi mais je pense que quand même li ñuy lam-laamee du doon diaspora bi parce que diaspora bi moom tout le monde est d'accord que foofu au moins ils ont voté ils ont sanctionné quand même le président xam nga fu ñu ko meree nag mais en tout cas tout a été raflé par Yewwi Askan Wi et Wallu. parce que dama xool boo xoolee dama xool benn waay boo xam dafa ma envoyé kii mu ne tey bu ñu fekkee dañ ko jaarale ci yoon tey ci yoon. opposition bi dina am par exemple 89 députés. parti au pouvoir dina am 21 députés. si d'après lu ma ko calculé noonu quoi. mais tey bu ñu jógee tey ñii tay jóge fële ne ñoom ñoo gagné 30 kii man département yi man daf may jaaxal. loolu c'est-à-dire parfois foofu jar naa samp laaj foofu ñii fan lañ jëlee résultats yi wala dana man ay bureau yoo xam nañ ko nëbb. xëy na. yoo xam te ne ñun xamuñu ko des bureaux fictifs comme autant ni ñu ko doon déggee ci gouvernement donc parti socialiste mais je pensais que loolu weesu nañ ko surtout que am na benn média de la place boo xam te ne moom dafa teg statisticien om muy suivre les résultats di teg ay statistiques am moom il a wax na ne quand même opposition bi comme ni nga ko waxee bu dee dañu topp rek évolution résultats yi comme ni ñu doon ñëwee dinañ am 89 donc sièges à l'Assemblée et je pense que bu demee noonu beaucoup de choses dinañ changer quand même le peuple a appelé au changement. lu dëgg nañu changer waaye. cas bi loolu la changement bi dañ soxla. c'est-à-dire problème bi foog mu am ay locataires rek du amul kii cohabitation mais location. location rek gars yi di fay location. location bi cher na de xanaa su boobaa dinañ ko wàññi. voilà donc nag ñu dellu yëngalaat tuuti suñu mbagg yi dellu si waat si plateau bi. yow nervi Macky Sall la ñëw ci pour bëgg yàq élection yi école 16 Guédiawaye école 16 nervi Macky Sall la ñoom la ñu ngi nii comme vous pouvez le constater waaw d'accord c'est la population qui s'est levée pour les chasser et Bakary waa gars yi doomu am lañ jël naa nervi bi fi ñëw dañ lay dóor ba reer jara tak duñ daw population bi ñooy bañ c'est la population qui refuse jara tak vote yi ñoo koy sécuriser très bien am nañ ñàkk élection yi très bien ba moo tax ñu ñëw fi di saboter mais ki fi ñëw ñun ngay jàkkaarloo jaajëf waay xam nan lay jaay jaajëf dara jaajëf mi ngi noonu comme vous pouvez le constater c'est la population qui s'est levée vraiment pour les chasser mi ngi noonu école 16 a ngi nii école 16 a ngi nii Yewwi Askan Wi est là pour sécuriser ok et toute la population Yewwi Askan Wi toute la population est là pour sécuriser jaajëf waay saa waay filmé mu mën a de oui. toute la population est là pour sécuriser école 16 la mais Guédiawaye nee nañ nervi Macky Sall yi ñoo ñëwoon mais gis nañ leen ñuy daw nag ñoom it ay kaala ñoo bëri woo dem di dugg ci biir mbooloo ne dangay saboté bien vrai que nag mun nañ ne cas de violence yi c'est isolé am nañ ci mais c'est isolé bëriwu démb parce qu'il y a un jeune aussi de Yewwi qui s'est fait poignarder dégg naa ko donc ñetta des dem saccager donc le siège de Benno Bokk Yaakaar voilà donc c'est des choses à éviter violence yooyu noonu. man li ma jaaxal mooy nervi yi ñëw tas voté yi nii. pour lan. ce sont des Sénégalais ou bien ay Sénégalais non mais attends ñoom ban xam nga benn affaire nu baal ma ci kàddu mais ñàkk fayda ak wayadi weesuwul yow nga entraîné tool nu la neex tey nga ñëw ne da ngay doon nervi pour def di ñu lay fay ay 15000 kii nga ñàkk fayda. ah non xanaa fay nañ leen lu ëpp. non fay nu leen dara quel que soit xaalis bu ngi la nar a fay. mais yow waroo def li jaadul.
en tant que sénégalais en tant que citoyen yow nga nar a dem voté ji nga nar a dem xeex ak sa carte yow nga xeex ak sa doole pour tas ay vote te population bi moom ñoom yeewu nañ ci loolu quand même non comme ni ko waxee ñoom dañuy sécuriser seen ay vote ñoom dañoo am chance gis nga bu leen booy jàppoon dañ xam ne ñi taxawee ñaara tànko jig du benn tànko jig nañ leen dóor ba nu bëgg a dee ñi dañoo yabaate quoi loolu tamit comme guerre kaala élection yi n'est-ce pas c'est pas normal de ñu koy éviter je pense que aussi comme ni ma ko wax au début war nañ sóoraale askan bi que ñun soxlawuñu quand même violence dañoo soxla jàmm ak salaam muy du côté de parti au pouvoir muy opposition jàmm lañ soxla daal vacances yu neex lañ bëgg n'est-ce pas teelu aya yaa ngi commencé vacances yi non commencé naa bu yàgg commencé nga bu yàgg kon depuis 1er juillet ba léegi ba léegi yaa ngi vacances d'accord kon voté nga léegi da ngay continuer waat waaw damay continuer taalal yoonu caaka njaay bi rek ba caaka njaay bi waaw dama fa yow donc Père Ouza nee nañu on conseille le dialogue social je pense que c'est l'heure du dialogue dafa jot wala ban heure ci élection yi ou est-ce que war nañoo mën a dialoguer entre parti au pouvoir ak opposition bi ba trouver benn consensus wala opposition du ko nangu opposition bi voilà xam nga laal yow tontu nga kii bi xam nga opposition bi du ko mës a nangu da kaa war a nangu parce que non xam nga problème bi mooy que ni parti au pouvoir lu muy tegal opposition bi du ko nangu opposition bi lu muy tegal parti au pouvoir bi du ko nangu ku nekk day xëcc di jëmale sa côté est-ce que duñu xëcc tamit jëmale ci population yi bàyyi ku nekk sa côté. en fait ñoom mënuñu xëcc jëmale si population parce que ñoom ñëpp ku nekk seen intérêt la ñuy xool. tey koo jël tey bëri ñu réfléchir noonu quand même ne la de toute façon koo mënti voter tamit benn rek ndax ñoom ñëpp seen intérêt. en fait seen intérêt la ñuy xool en fait intérêt population bi intéressé wu leen. gis nga parti au pouvoir seen bopp lañ fi nekkal. seen bopp lañ fi nekkal opposition bi aussi bu ñu woon parti au pouvoir c'est la même chose. noonu la ñuy def c'est-à-dire affaire bi 9 ak 6 rek boo si juutal muy morom. c'est-à-dire tey boo c'est-à-dire dañ di tey dëkk tey da ngay yem jox ko koo xam ni il n'est pas politicien. nga essayé ko nu xool ba xam. mais gis nga dëkk sax boo ko joxee politicien tout le temps xam nga politicien xam nga tout le temps am na fu muy jaar. tout le temps fu dëj rek am na benn buntu bu mu jaar mais quand même jot nañu wax ak certains jeunes démb ci terrain bi moom ñoom nee nañ ñu ngi xeexal opposition pour mu ñëw toog pour un changement mais jàpp nañ ne bés bu opposition toogee defuñu loo xam te ni ci intérêt population bi dañuy xeexaat encore contre le gouvernement qui est là rek parce que nee nañ ñoom ba jour bu ñuy am koo xamante ne leer na ko ni kii mu ngi liggéeyal population bi ñu bàyyi ko fi. est-ce que dina yomb. waaw mais c'est normal parce que kii lu muy wax ni sax naan réconciliation. Père Ouza lu mu wax mën na nekk vu que opposition. lu ñuy teg parti au pouvoir duñu nangu parti au pouvoir lu ñuy indi kii bi opposition duñu nangu léegi le problème a nekk dañu waxtaan lii arrangé wuñu après ñu waxtaan ba ñu am trouver solution est-ce que dina ñu trouver solution. loolu kaa lay doon waaw mais baax na opposition beeg kii bi toog ba trouver solution loolu kaa tant que jéemuñu ko duñu ko xam. te actuellement on est à ce point là. on est à ce point là assemblée nationale. parti au pouvoir opposant dañu war a toog. parti opposant andi seen bëgg lii lañu soxla ci assemblée. parti au pouvoir ne lii lañu soxla ci assemblée bi bii arrangé wuñu mais nañu waxtaan ba trouver solution parce que ñoom ñëpp askan wi lañu fi nekkal. nous sommes tous des Sénégalais li avantage Sénégalais la ñu soxla. alors opposants yi nag boo xoolee ñoom seen i xeex yëpp askan wi la ñuy faral askan wi la ñuy xeexal. pour l'instant waaw d'accord pour l'instant li ñuy wax. askan wi ñoo lay yónni askan wi la ñuy soxla askan wi li ñuy xeex ak li ñuy wane rek presque si côté askan wi la ñu nekk. alors ñoom bu ñu ñëwee assemblée nationale ñu ne la lii ak lii la ñu soxla parti au pouvoir ne lii ak lii mënuñu ko après ñu am temps de compréhension trouver waxtaan trouver solution waaw benn consensus trouver solution pour ñoo xamante ni lu war a jëmal sa réew mi kanam parce que nous sommes tous des Sénégalais. d'accord léegi man xam naa ne loolu tamit du yomb du yomb wax nga ko sànq ay locataire dina am ñoo xam ne daal ay locataire lañ siy nekk. ban côté lay non locataire yi. loolu cas la mais man beneen cas bu ma bëgg a soulever mooy xam nga am na ci coalition Yewwi ak Wallu Sénégal dañ ne am na département yoo xam te ne yow mi di ñëw voté coalition boobu noonu
bulletin yi wàllu nga war a dugal. am foo xamante ne boo waree voté coalition bi bulletin Yewwi bi ngay dugal donc man sama question mooy parce que loolu cas la depuis début maa ngi ciy xaw a réfléchir mais awma solution lu tax foo xamante ne Yewwi Askan bi waruñu fa bokk du seen bulletin la ñu war a voté lu tax ñu koy teg ci taabal bi ak foo xamante ne wàllu du wàllu lañ fa war a voté ñuy teg foofu aussi bulletin wàllu yi. non donc pour lan non bulletin de vote yëpp wàllu coalition yi askan wi et cetera bulletin yëpp dañu leen ranger yow boo ñëwee voté da ngay jël bulletin yëpp nga dem dugg ci bureau bi fu ngay voté fu ngay dugal ci enveloppe. di jëlu man mën naa voté. man laajuma la question boobu. non c'est-à-dire sama question bi déglu ko. aya comprendre aya demal ba sa kii kaar maanaam c'est-à-dire tey gis nga bulletin yooyu na tey fu ñu ne tey wàllu fii coalition bi fii wàllu mooy fi wala falu. ci yoon waruñu jël bulletin Yewwi teg ko fa. non. pourquoi pas. non parce que xamul tax parce que foofu coalition la ñoom xam nga coalition la dañoo booloo parce que am na foo xam ni am na côté boo xam ni Yewwi moo fa war a falu. am na beneen côté boo xam ni Yewwi waru fa falu. Wallu moo fay falu. donc ci yoon da nga war a jël fi nga xam ni Yewwi moo fay falu. Wallu waru fa nekk. ci yoon noonu parce que ñu bari après man ba ma duggee. man dama xool gis bulletin Wallu gis bulletin Yewwi. mais après man ma xool ba ma ko mën a mais attends lii mënul nekk parce que loolu man kii naa ci man mais lii waru mën a nekk parce que ci yoon wàllu ci boppam dañ ko waroon dindi fi bàyyi fa Yewwi fi Yewwi kii peut-être aussi gars yi ne nañ dil la quoi pour induire électeurs yi en erreur voilà loolu affaire bi loolu la loolu kaa la gars yi ne nañ loolu kaa la parce que loolu aussi loolu kaa la ñoom ñoo def exprès loolu ñoo ko def exprès su ko defee kële ñële seen kii gën a faible. c'est vrai c'est comprendre nga waaw mais boobu faut wàllu nekk foofu il faut wàllu nekk foofu. ñoom xëy na source de. xam nga source de vision la ñoom xam nga lu muy nuru dafa mel ni tey nga jël Sonko teg ko. Sonko Ziguinchor wala falu. nga jël Barthélemy Dakar wala falu. léegi nga jël bulletin Barthélemy ak bu Sonko yóbbu ko fële waaw je comprends mais xam nga ñoom xëy na ñoom c'est système de vision la ñoom si ñoom système de vision la voilà pour gën a wàññi pour wàññi Ali parce que quand même bu ñu jëlee comme par exemple au niveau de la commune de Dalifort département Pikine foofu c'est wàllu mais on a remarqué si Dalifort surtout fi nga xamante ne foofu laa doon sillonné quand même ñi voté Yewwi Askan bi dañ fa bëri maanaam au moins bureau de vote bu ne di nga am au moins 30 voix yoo xamante ne ils ont voté pour Yewwi Askan bi te boo defee le calcul nga jël 30 voix yooyu dugal ko si waa wàllu maanaam bu fi carte boobu nekkul woon ñooñu wàllu la ñuy jël dugal da lay leer ne wàllu allait battre quand même ses adversaires à plate couture mais am na si ñoo xamante ne ñoom carte Yewwi bi lañ dugal alors que ça compte pas foofu noonu ci département bi est-ce que tu comprends un peu parce que c'est Pikine donc gars yu bëri ñi nga waxal dañoo déplorer loolu parce que nee nañ déjà 3e âge ak 2e âge ñoo ñëw ñu remarqué aussi beneen affaire boo xam te ne seetlu nañ ko ci liste bi comme ni ko benn président doon waxee ñu bëri ñu ñëw voté ci ce sont des gens yoo xam te ne ils sont pas instruits loolu ils l'ont remarqué parce que ci signature lañ koy xamee koo ne signé soit benn point la lay defar wala benn rëdd wala benn rond wala benn L est-ce que tu vois donc signature la waaw signature la. benn rond benn red benn ak loo mën a demee signature la rek. ba tey waxuma du signature de mais gars yi ne nañ dañuy wane ne parce que quelqu'un qui est instruit d'habitude day am benn signature personnelle am na nga xam ne kii au moins jàng na ou bien des trucs comme ça mais ñu si bëri voilà mais xam nga am na ñoo xam loolu tamit kaa la ñeneen ñi dañoo découragé c'est-à-dire am na ñoo xam ne jàng nañu mais du tout le temps jàng mais seen jàng soriwul mais du tout le temps la ñuy signé tey case bu ndaw boo ma ko bëggee jox case bu ndaw ne ma si signal xam nga damay xool lu ma def rek man c'est-à-dire su ma ñëwee tey damay xool lu may def rek dem sama yoon su ma yàggul su ma tàmmul di signer quoi mais loolu je pense que loolu du ci problème quoi du ci problème ku jàng wala ku jàng parce que signature pour man signature la quoi xam nga boo yàggee parce que président yi j'en ai pas ñetti président de bureau quand même ñoo ma interpellé là-dessus bu may waxtaan ak ñoom ñu ne ma ñoom ils se posent la question est-ce que du tamit ñi nga xamante ne ñu bëri dañoo démissionné les intellectuels dañoo démissionné parce que ils ont le même discours comme ni ngay wax naan dañoo kii ñoom ñu benn lañ 6 ak 9 lañ est-ce que du loolu tamit
en fait mën na doon loolu mën na bañ a doon loolu parce que xam nga parfois di nga xool dina la jox case bu ndaw. case bu ndaw bi lay jox. yow am na nit ñoo xam ni seen signature personnelle du fu nekk lañ koy def. waaw xam nga am na maire waaw am na maire yoo xam ne aussi mënuñu signé. boo ñuy signé rek dañ lay defal benn tere. c'est-à-dire da ngay signé fii ne lan la ñuy signé nga ne nañ ko ni noo def baax na bu ko neexee sax nga rëdd. bu ko neexee sax nga def rond. d'accord léegi nag am tamit benn question balaa ñuy tëj wala balaa ñuy wane vidéo bi nga xamante ne moom la Barthélémy ak maire de Guédiawaye doon jubilé parce que ñoom moom proclamé nañ ñoom seen résultat moom ci côté bi gars yi nee nañ ban leçon le parti au pouvoir war a mën a tirer ci votu législative yi comme ban leçon lan la leen war a jàngal ñoom vote yi bu ñu gisee parti au pouvoir la wax ni vote yi demee lan moo war a nekk ñoom seen jàngat kii yaa ngi noonu jubilé baa ngi noonu moom Barthélémy jubilé na ndeysaan moom moo leen ne woon maire par force ñëwaat leen député par force mais gisoo ko Ahmed Aïdara ak xiir bi par xiir bee ma si jàpp vraiment xiir loolu it tamit gaa gars yi jubilé nañu. Fatou lii dafa wane jubilé nañu. non xam nga population bi ànd ak ñoom ci jubilé bi nag. non xam nga problème bi tey lii boo ko gisee boo gisee tey nga bëgg a génn yow minuit 1h du matin bàyyi ba ñëpp tëdd nga naan da ngay génnee sa résultat bopp. lii c'est-à-dire lii yëpp non lii yëpp askan bi la quoi. est-ce que Mimi tamit boobu duñ ko kaa Mimi dinañ ko kaa rek nga invité mu ñëw fii kaa ko. Fatou yow sa question bi nga laajte naan parti au pouvoir lan mooy njàngatam. lan mooy njàngatam xam nga lii ku ko gis. yow à ta conscience da nga war a xam ne fi nga fan nga féete. xam ne affaire yi doxul nga jóg. pour defaru nga defaru ñoom nañ defaru nañ bàyyi résultat yi fi mu nekk ñu defaru. ñu defaru actuellement ñoom ils ont besoin de réconciliation réconcilier. avec la population si naka réconcilier avec les opposants. waaw naka la ñuy man population bi ma ñëw naka nga yaakaar ne noonu la woon nañu war a mën a réconcilier. xam nga tout est possible. tout est possible réconcilier maanaam du questionner da nga wàññi sa bopp wala da nga non woo leen nga ne leen hey nous sommes tous des Sénégalais dañu bëgg a liggéey askan wi bëgg a liggéey Sénégal jëm kanam nañu trouver solution léegi c'est très simple. gagné ngeen d'accord amul problème. gagné ngeen boobu est-ce que dañu gars bu doon boobu nañ fa dem songu xel. non Yewwi laa wax. dama la ne parti au pouvoir woo Yewwi ne leen gagné ngeen d'accord. mu félicité leen waaw d'accord mais attends à l'Assemblée nañu ñëw waxtaan. ñu juboo ñu liggéey parce que nous sommes tous des Sénégalais quoi qu'on dise. nous sommes tous des Sénégalais nañu liggéey lu jëm réew mi kanam nañu ko liggéey trouver une solution. c'est très simple mais bu pas gis nga lii nii toute la population se lève. jubiler la victoire de Yewwi Askan Wi et loolu ñoom exemple la ci ñoom.
exemple la ñu jëm. est-ce que pour maanaam déjà li nga wax ne que il faut ñu juboo ak population bi maanaam sa réconciliation. non parti opposant laay wax est-ce que du commencer par wàññi dund bi. waaw dafa cher démb ko laajte mu ne la dund bee cher moo tax damay voter contre Benno Bokk Yaakaar. mais gis nga tey gis nga muy dund bi. muy location xam nga tey Macky Sall tey bu dexee ne location bi mënu si dara kooku moom loolu moom sax. te moo fi waxoon ne dina wàññi location bi taxaw ne location bi mënu ma si location bi cher na. dund bi cher na tey da ngay dem tey si benn boutique exemple. nga laaj ci benn sachet meew rek. dana lay wax ko 2000 lay jar léegi. mais li nga doon xam ne. non ëpp na 2000 le kilo est presque à 4000 francs. waaw mais maanaam kilo bi maanaam léegi kii bi. 500 grammes. 500 grammes yi 2000 et quelques. mais loolu li nga xam ne yaa ngi ko doon jëndee ay 1000 et quelques ay 1400 1000 kii. mais man dama duggoon si di jëndi benn affaire mais dama ci ñëwaat ne mais man xam nga nag sénégalais yi ñu ngi fooy benn affaire boo xam ni yàlla baax na yàlla baax na. yàlla baax na garaaw yàlla dina mel ni ñu ko dundee. mais am na ñoo xam ne yàlla da leen di may am na ñoo xam tamit yàlla du leen may. loolu nga wala loolu lañ war a sénégalais à l'habitude lu mu yokk du wàññeeku daa mën a yokkuwaat rek mais du wàññeeku du mës a wàññeeku léegi nag gis nga parti au pouvoir lenn moo leen mën a def ak lenn moo mën a def lu wàññi dund bi lépp lu wàññi ko parce que du question ko ñii la seen ceeb du tooy rek ñii seen ceeb du tooy loolu mënul nekk yow boo nekkee ci kaw yow amoo benn souci amoo benn problème ñoom koo dem seen kër wala koo dem ay kër mbokkam ñi ngi à l'aise mais ñun suñu classe gi ñoo nekkul à l'aise mais fii suñu Label TV yaa ngi à l'aise ci kaw loolu nag suñu temps jeex na damay daal di tàgguwaaleel Aya tàgguwaaleel di jëlu sinon bu ma leen joxee kàddu gi da ngeen di xaabaabal di leen di jox dig daje suba à la même heure 10h ba 11h thème semaine bi nag dinañ laal tuuti bien sûr politique bi ci cas yi nar a xew mais aussi dinañ xuus ci li nga xamante ne mooy éducation ak naka la ndaw yi di passer seen vacances yi nga xamante ne débuté nañ ko puisque examen yëpp jeex na ci kaw loolu ma leen di jaajëfal bu baax di jëlu Aya jërëjëf à nos fidèles téléspectateurs ba suba incha allah.